Saliou Mbacké xel kom de jooy na njurul de jooy na xabaan de jooy na cey Serigne Saliou. jërëjëf mbokk julli yi mbokk taalibe yi lii de su ngeen ko déggee xam ni am na lu xew muy lan bésub cant at mu jot ñu koy def ca taay mbawoor bu ñu tabaskee nag ba mu am juróom-ñeenti fan ren nag ñu jàppati ko niki altine yemoo ak fukki fan ak juróom benn ci weeru juin wi ca taay mbawoor ñu ànd nag ak waa daayira taay mbawoor ñu def nag sant Serigne Saliou Mbacké Xaadim Rasuul moom nag la ñuy amal ca taay mbawoor ginnaaw nag bi ñu jëlati nag ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid yàlla fi yàgg te wér Serigne Amdi Khady Fall di xalifa général des Baye Fall Cheikh Saad bu Taqiyullah xalifa général des Khadr Serigne Moustapha Mbacké imam Serigne Cheikh Fall Mbawor Serigne Cheikhouna Mbacké Daaru Muxti njabootuk Serigne a soxna Chérif Baba général Serigne Khadim Fall mu Serigne Bada Fall ak Serigne Bassirou Bey Daaru Mbul waaye nag Cheikh Seyni Ndiir di imam mu dëkk ba Malick Dieng di nag chef de village ba waaye nag ñu ànd ak jëwriñ ja Góora Ndiir ak jëwriñ Pape Diop Baye Fall ak nag ki jiite nag jigéen ñi di jëwriñu jigéen ñi muy nag soxna Gallu Diop ak soxna Joor Ndiir ñoo ànd nag ak njabootuk taay mbaboor gépp muy ñi ci réew ñi ak ñi ci bitim réew góor jigéen mag ndaw daayira Touba taay mbaboor gépp di leen jégalaat ak a fàttaliwaat seen bis bi ñu daan amal may bisum nag sant kan Serigne Saliou Mbacké Xaadim Rasuul ca taay mbaboor jàppati ko nag bu ñu tabaskee ba mu am juróom-ñeenti fan ca Touba taay mbaboor di koy gël nag jullit yi yëpp waaye di koy gël am di jàmm yi wëllëre yi tunduwa yëpp dëkk yi wër taay mbawoor ñu ni bàyyiwun kenn ñi ngi leen di woo te di leen ko yëgal di ci woo képp ko wax ashhadu an laa ilaha illallah ñi ngi lay woo te taay mbawoor ñu ni autorité administrative yi bàyyiwuñu kenn ñi ngi leen ko yëgal doore ko ci monsieur le maire de la commune de Thiep Mohamed Dia Assane Seck maire de la commune de Bandagne Aliou Badara Bey maire Diamaguène Sicap Mbao Matar Ndiaye responsable politique ci mbawoor waaye nag di ko yëgal dëkk yi nga xamante ne ñoo wër tundu paal mbawoor yëpp muy nag Daaru Faal waaye Paal Baalaatu Mbéy Njarno Caareen Saar Mbul ak képp koo xamante ni yaa ngi dégg publicité bi ñu ngi lay woo te di la ci invité ñu ni nag programme ba nañu ko daan defee rek la ñu koy defee bu nu xëyee 9h ñu amal nag njàngam alxuraan ci njiitalu ka Cheikh Seyni Ndiir imaamu dëkk ba waaye Serigne Bassirou Mbacké imam waaye nag Baye Alla Diop ak ñi nga xamante ni ay jàngalekatu alxuraan lan nekk ca tund wa ñëpp bu ñu paree nag amal nag durus ay xasaayid ci njiitalu kan Serigne Sidaat Ndiir ak waa ëwlu xasida ya fa teew yëpp ñu nag durus ay xasida bu ñu fa jugee daali nag def bernde bu ñu bernde ba noppi amal nag conférence kii def conférence bi kan la muy Serigne Bada Fall Mbawor moom nag mooy def conférence ba bu Serigne Bada nuppee ñu def nag animation def nag cérémonie officielle waxtaan ci mbokk wax lu jëmale nag taay Mbawor kanam bu ñu fa jugee nag ñu jox sikarkat yi nga xamante ni dañoo teew ca bis ba dëkk Mbawor waaye yàgg a taxawee bis bi bu ñu nuppee nag ñu jox Serigne Moustapha Seck ak Serigne Fadel Gueye ñu daali nag àggale la des ca guddi ga muy nag sant Serigne Saliou Mbacké bii nag ñu fas yéene cee nag rendre hommage ñaanal ci ki nga xamante ni mooy Serigne Abdoulahi Ndaw Diop Sikrullah dëkkoon taay Mbawor daan ànd ca bis ba moom nag lañ cee rendre hommage waaye ñaanal way dawlu yëpp muy nag bisub sant Serigne Saliou Mbacké ak nag waa daayira Touba taay Mbawor ñu koy def nag bu ñu tëbaskee ba mu am juróom-ñeenti fan ñu ciy woo képp ki wax ashhadu an laa ilaha illallah ñi ngi lay woo te di la ko yëgal dëkk yi nekk Mbawor yëpp ñi ngi leen di woo te di leen ko yëgal bàyyiwunu kenn bàyyiwunu ñenn bàyyiwunu fenn képp ku wax ashhadu an laa ilaha illallah daayira Touba taay Mbawor woo nan la ci bis bi ñuy amal bu ñuy tëbaskee ba mu am juróom-ñeenti fan bi tombanteeg nag lundi le 16 juin ca taay Mbawor ku fa teew yal na la yàlla fay asalaamu aleykum wa rahmatullah kuy ndaw jugal ñu sant ko te jooy ko ndax moo nu defar budul wana la yàlla waa kon deenu jooy